Sahar, Lumu, 10-10, il y a une lettre, courrier postal. Voilà une lettre. Je suis un petit témoignage, je suis un témoignage de bourré. Je suis un témoignage. Je suis un témoignage de bourré. Je suis un témoignage de bourré. Je suis un témoignage de bourré. Je suis un témoignage. J'ai partagé beaucoup et j'ai tout partagé avec son père. Qui gâte mon mine. Mère Ounouko. Yangi Fatlouko Karabo fait que là, tiens, hôpital. Mon frère et ami était malade. Fader Nessan, je suis venu à la maison. Lijenti ma sama ndik detail bam nopi mu doore dem ci ligue ma ñaanal nako dana ko fekki dama ko feral ndax mom famu teud amul possibilité même ba muy deugal man nak na wax luma xam rek yalla na yalla defal jam amin ya rab amin yalla na yalla defal jam ndax bu de ci walu yaay mit nijaayam la li fi xew lebit bari na bari go xam ni ci lepp rafet yaayam ken gëm barke seigne touba ba Khadider, yalla ne yow wo aljana waw man ndiaram bo gor gor lo lumu tout c'est affaire dana bax bo ci bolé nak ñak jomit sax da ngay tok faga tok xewul fekk ci lafa waye di ah ñaanal nan la alhamdoulillah di mang lay ñaanal ndax cër bi dafa neex papa nangam loy dugg wax limi sori il est basé au Canada presque tank fofu tank fi
waye amul lu ñu dugg ci mo xam dox ak man baye kon nak ñaan lañu am ñun wajur ma ngi lay ñaanal yalla bo dajé gar lu ñu jax baaje nogay demb dama tok danaka sama 1 heure de temps mi ngi téy téléphone bi wax ak man tay wax jow wax ju rafet ya nga ci biir sa baaje bobé ma ngi lay ñaanal dama sama yaram neexul waye lam ma yobante ci yow rek doyna xawma non tan ak ci tay wallahi ay demb 11h30 ba minuit et demi presque nogay nga wax ak man yalla yalla defal la jàm ñu ñu pass yalla yalla def jàm amin amin yaakna lu yaakna sa lépp ngeen la motax comme dañu ci yoon ñu wat fék de lewat ko bëré ñu ya salat ñe ko di wax liggéeyal kër gi rek mo ñu taxa jox waaw dëkk yi nga xamni ci lañ na tay lu ñu am rek ci lañ ko jël donc bu ñu démé ba tollu fenn warna ñu xar suñu tank tuba yi fexelu ko jamale kanam lool nak dañ cey nek rek comme niñ ñu yare won nek ci ak fulla ak fayda boole ci ak talibé bu mat sekk nak ñi ne rek suñu kilifa yi sama mam ji ak ñeneen ak ñeneen di ci diso ak ñoom waxtaan ci ak ñoom ndax te mbolo moy doole yaakaar na bu ñepp jappé rek fa ñu bëgg yobbu dëkk wa dañ ko fa yobbu wa lepp rek ci jamm salam waaw sakku ñaan bu baaxa baaxa baax fii moom am nañ fi xel mu dal am nañ xel mu dal bu baax ndax fi lañ bokk kenn naa ko mu war a bokk na àll la jox ñi day jóge ci àll la di ko dëgg bokk naa ko ne am ne sañal bëgg li nga war a bëgg dox li nga war a dox naa ko baaxoo kenn naa bëgg li nga war a bëgg dox li nga war a dox amin ya sant bu baax ya
Thank you.